yonent bi dafa wax ni dëkk bu nga xam ni ña ca nekk dañuy takk seen ndey di tëdd ak ñoom tëraayu bànneex nee na yàlla toléré ko moo ko gën a yomb dëkk bu nga xam ni ña fa nekk dañuy ruur toolu gor te loolu boo dul borom mantiq doo ko firi mukk boo dul borom mantiq doo ko firi mukk dëkk bu nga xam ni góor ña ca ne dañuy takk seen yaay di sëy ak moom sëyu bànneex yonent bi ni moom la yàlla gën a man toléré dëkk bu nga xam ni ña fa ne dañuy ruur toolu gor seetal loolu waaye boo ko tegee ci mantiq rek gis li yonent bi wax ndax nit ki tëdd ak ndeyam te yaa tëraayu bànneex dafa am règle d'hygiène rek bu mu respecté wul waaw dafa am règle d'hygiène bu mu respecté wul bu mu ormalul waaw règle à la fois morale s'il le faut on peut dire ça wala bu physique ñaar yëpp am na ci la dañu ragal deret ja dara topp ko wala dañuy ragal mu xëy ñàkk kersa te ko garaaw na mais am na lu ko gën a garaaw li ko gën a garaaw moom la yonent bi tudd foofu mooy nit kuy ruur toolu liberté loolu boo ko bëggee firi ci mantiq dangay dendale alal yi da nga leen di hiérarchiser mais alal yépp dañu am sang seen sang mooy liberté te yi ci des yépp boo ci def usure te mooy riba boo ci def riba dañuy seet naka la valeuru alal ja toll noonu la ñuy jàppe riba bi mais ki nga xam ni dafay tëdd ndeyam tëraayu bànneex dafa am règle d'hygiène rek bu mu ormaalul te kooku bàkkaar bi ci boppam lay yem mais ki nga xam ni dafa yàlla daf ko xool mu dend ak nawleem yàlla may ko ci alal lu mu mayul nawle bi mi ngi dend ak nawleem yàlla may ko wéru yaram bu mu mayul nawle bi mi ngi dend ak nawleem yàlla may ko baat ci pénc mi bu mu mayul nawle bi te yàlla moom mu wóor ko ni kii gënul nawle bi te mu xañ ko ñett yi may ko kii kooku dëgg ci loolu xëy benn bés rekk sol baxam jabar ji indi cuuraay suur ko mu ndékki ndékkeem walla bu dee sol costume ñu indil ko cravate am jox ko haute cologne bu légère mu jékki-jékki xàqataay mook jabar ji rekk ni ko gis nga diw tudd nit mara day tàll bu ko defee ñu joxe instruction ni yiw wuñ ko mas a dencal ci kaw asamaan nañ ko consigné pour faye ko gor googule mu dal ci kaw looloo tax mais yonent bi ni muy waxe la kenn mënul ndax texte bi mi ngi wax ni ahwanu riba kalladi yankixu umma wa inna arba riba istitaalatu lmara fi irdil ax seetal loolu yàlla boole yu baax yépp may la nga tudd benn gor rekk mu nangu yépp dem faye ko kooku dañ koy jàppe dof lu mu sàggane bi liñ ko dencaloon fii ci kaw asamaan ñu dem faye ko di seetal loolu waaye kële dafa am rekk
règle d'hygiène boo ormalul waaw ñu ragal mu jur dara ci sa deret ragal mu jur dara ci sa kersa et puis c'est tout c'est grave mais c'est pas aussi grave bu l'autre c'est ça loolu